salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit ñi ñu ngi leen di nuyu yéen mbokki taalibe yi ñu aju ci Sëriñ Tuuba Xaadimul Rasuul sallallahu alayhi wa sallama ñu ngi leen di nuyu ak fépp fu ngeen man di ne ngir waajal màggal gi ñu jublu si muy bisub sant yàlla bisu sant boo xam ne nii Sëriñ Tuuba dañu ci woo ñun jullit ñëpp ne woon ne képp koo xam ne nii sama mbég sa mbég la te yaakaar naa Sëriñ Tuuba mbégam kenn ko ne war na koo sàkku ndax mbégam mooy mbégu bi yonente bi mooy mbégu suñ borom nag ma santale yàlla ci xéwal yi ma defal te sama cantuk bopp doyu ma ci ndax màggal gi def na ko ay at doog di ko wax nit ñi ñu def ko te sëñ Moulay Bousso ni mu ko nettalee bi mu ko koy defloo am xar la ko reyloo xaaj ko ñaari xaaj am ñu ko joxloo ak dépasse ba ca war a ànd ak attaaya jaag lépp ne buñ paree dañ ko séddale nit ñi kon cosaanul màggal gi mooy bernde joxe aw ñam ngir jëm yàlla yéene ci sant la yàlla sant la Sëriñ Tuuba borom màggal gi nag li ko waral mooy bam déparé jóge Mbàkke Bari Jolof dem ci géej gi fas yéene faa am juróom-ñetti at yu manqué ay weer ngir lan ngir jaayante bu mu jaayanteeg boroomam li mu sàkk mu am ko te mënu koo am lul mu jaar ci ay natt nam jógee Mbàkke Bari Jolof jaar jeewal ak dëkk yam romb ba ñëw Ndar ak natt yam fa dajeel yépp ba mujj na wax ne am na yoo xam ne rus naa tudd ko ndax tegginu suma diggante sama borom nga xam ne nee na daj naa fa natt yoo xam ne nii la ko gën a woyof mooy ruugu yu génn ci yaram Ndar nam fa jógee ba nam demee Ndakaaru nga xam Ndakaaru ba mu yëg ci bato bi sax tànk bi dañ koo bandaas ak néeg boobaak la ca xew yooyu duñ ci guddal mu jóge fa dem Gabon dem Libreville am fa ay weer ak natt yuñ ko fa def gasum pax ak takk ci garab ak mu jóge fi ñu yóbbu ko Maayomba am fa juróomi at yoo xam ne nii moom dong ci àll boo xam ne nii lu ne luy loree nga fa mu jóge fa juróomi at ñëwaat Lambaréné nga xam ne lu ne daj na ko ñetti weer yoo xam ne nii nee na lam fa daj génn guru sax ko gën a woyof mu jóge fa ñëwaat Sénégal mucc am ndam suñ boroom jàppale ko ba mu am ndam waaye taxut nattu bi jeex suñ boroom ne ko nag am na pay goo war a jëli Mauritanie waaye nag faaw nga am fa ñetti at yu teg yoo xam ne moom danga fa am ay natt yoo xam ne nii mooy pay gi mu jóge fa teewut ñëw buwaat ko Thiène Jolof ak at yam fa am ba 1912 jóge fa nag mu dem Njaaréem ñu def ko résidence surveillée fukki at ak juróom kon noppalu ndam lii muy am lépp ci biiru coono la ko amee bis ba mu déparé woon nag Mbàkke Bari Jolof ngir dem ci géej gi ñu exilé ko bis boobu mu génnoon moom lay màggal am na ci góor yàlla yoo xam bis bi ñu amee ndam lañu màggal waaye moom bis bi mu génnee ngir dem ci natt bi moom lay sant suñ boroom muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar